salam alaykum bouba ndour buñ ñu fonto bouba ndour bayil sa katch yi ngay def nek ci télé bi di katch di wër di fen bouba ndour bay sa tiaxane yow barki demb ablay wad fi le rejeté candidature yu ndour nga taxaw diko xex nga dem di manifester ñuy dal dakar nga dag ne ñun faté nañ ko yeen bu len an amé intérêt ngeen nek ak Macky Sall di liggéey ak Macky Sall sa mag Youssou Ndour di liggéeyal Macky Sall téréwul suñu amé luñu metti ñun dañ koy xex ñun ay patriote lañ ñun xexuñu ngir suñu poste xexuñu ngir suñu bop dañuy xex ngir Sénégal ñun ay Sénégalais lañ Sénégal kenn ëpplé wuñ Sénégal bayu kenn momuko ku fa deful lo warul def dañ koy dañ la koy wax dañuy taxaw manifester ba kenn taxaw fi nañu duñu manifester nak ñu xol wala bu fekké manifestation amul si constitution Sénégal nga wax ñu yen TFM da ngay na jeng lolou moy li deug da ngay na jeng da ngay koy nangou équilibré wu len ben yon da ngay jeng Macky Sall ngay faral assumé nak ki nga xamné warul bok deug gennal len ko lolou ba paré jëfé ko xam ngeen jëfi moy lan du duggu fenn les jeunes prenez vos responsabilités jël len sen responsabilité ni ma jëlé sama responsabilité